أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Usaamata bni Zaydin radiyallahu anhuma an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal maa taraktu ba'dii fitnatan hiya adurru ala ar-rijaali min an-nisaa muttafaqun alayhi. Usaamata bni Zayd yàlla na yàlla dolli leen gërëm ñoom ñaar. Usaama jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi ne maa taraktu ba'dii bàyyiwuma sama ginnaaw fitnatan fitna hiya joo xam ne adarru moo gën a mën a lor ala rijaal ci góor ñi min an-nisaa yu tukkee ci jigéen ñi. bokk yi xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ne lim bàyyi ci fitna ju mën a lor góor day bari na lool waaye loolee day li ci raw li gën a mën a lor góor mooy jigéen nga xam ne kon bàyyiwul ci fitna ju mën a lor góor ju raw jigéen nim ko mën a lore loolu nag bokk yi nañ bàyyi xel ne mooy fitna ja nga xam ne jëm ci bànneex ak ya ci aju ba nga xam ne jamono bu ne rek soxna yi mën nañ ñi indil fitna góor ñi ci tàbbi ci ñu war a tàbbi dem sax ba noonoo di am ci ay diggante te la koy waral jigéen lay doon kon loolee lépp fitna la ba tax kon yonent bi wax ne lim bàyyi ci gannaam daal lu mën a lor góor bari na lool waaye loolee nag jigéen a ci raw amul lu mel ne moom. yàlla nañu yàlla defal tawfiq yàlla nañu yàlla defal ndimbal ba musal nu baax waaye itam ci fitna yooyu yëpp la cay lore lépp sunu borom bi musal nu ci. kon xaddis la boo xam ne Buxaari andi na ko Muslim andi ko yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.